visite internaute ba Sénégal Actu jeudi 9 novembre 2023 dal leen ak jàmm ci xibaar li jot a fës ci xibaar yi dañ koy dooree ko Moustapha Diop mi yëkkati ay kàddu jëmale ko nag ci situation Ousmane Sonko ak justice bu Sénégal ginnaaw xaaju parti bi ñi nga xam se ñoo ci bokk ñëpp nag ñu ci bari ñoo ngi ci biir kaso bi moom mi nga xam moo di Ousmane Sonko ku ci mel nag Bassirou Diomaye Faye ak ñu ci mel daal bari nañ trop ba tax na Moustapha Diop yëkkati kàddu lu tax nag ñuy jàpp ñu ci bare bare ci parti Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko mi nga xam se nag jàpp nañ ko te waxuñu dara lu leer loo xam se nag moom lañ ko jàppee pour rek bëgg a kale rek ci élection présidentielle yi 2024 rek lañ ko bëgg a kale waaye daal bu fekkee ne rek loo xam se lépp lu jaar yoon daal amul lenn loo xam se nag mën nañ kaa teg ne jàppee nañ ko Ousmane Sonko ndax amul lenn lu mu def jalkati yoon Moustapha Diop moo yëkkati kàddu